asalaamaaleykum mbokk yi amati mbégte ànd ak yéen ci télévision Futur Média benn waxtu jot na xibaaru digg bëccëg yi bokk na ci ponk yi gën a fës élèves yi yàlla muur seen i gët ay silmaxa nekk fële ca INEFJA bu Thiès la ñu doon sàkku am nañu ko am na ab infirmière d'état bu ñu yebal ca école boobule ba tax na seenu pa grève bu ñu sóobu woon démb teg nañ ko ca suuf ngëndu fii la ci Ndakaaru askan wa fa yeewoo bëggunu benn yoon ñu taqale leen nag Sangalkam ba tax na ñu ngi ñaan jëwriñ bi ñu dénk collectivité territorial mu deltuwaat ginnaaw ci dogalam boobu ñeel dog-dogaat ci gox-goxaat yi nekk fii ci Ndakaaru ña nekk fële ca jëwriñ Samba Jokkul ca Kébémer ñoom maire ba la ñuy joxoñ baaram tuuma maire bu Jokkul ne dafay saax-saaxee seenub suuf ay hectare terre yu ay baykat moom la ñu dagg jox ko ñeneen maire ba di wedd yooyu li tuuma ne lépp dañ koo def mu jaar ci yoon jëwriñ kii ab jëwriñ la woon nekk Khoureychi Thiam ngeen baal ma li muy sàkku ci njiitu réew mi Macky Sall mooy mu xoolaat ñu ko wër waaye it indiwaat poste bu premier ministre moom maire bu Maka Koulibantang beneen tegtal bu muy jox président Macky Sall mooy nee na mu def kéem kattanam ba li fi xewoon ci weeru mars manifestation yu nu mel mu bañ fee amati ki yore kaddu bu laayeen yi moom nekk it au conseil collectivité territoriale di addu ci leew xew fële diggante Israël ak Palestine muy ñaax àdduna wërngal këpp ñu sëgg ci jafe-jafe boobule dooree ko ci Sénégal ñu door ay waxtaan yu dëggu ngir fexe ba jàmm dellu si fa loolee lépp tënk la nes tuuti ñu yaatal ko. ginnaaw bañ leen ziyaaraatee ba noppi xibaar yi dañ koy dooree ak xale silmaxa yi nekk fële ca INEFJA ñoom xam ngeen ni démb dañoo sóobu woon ci ab grève di ñaan ñu yabal leen ab infirmier ñeenti at a ngi nii ñu ne ñu ngi koy sàkku tey jile jëwriñ bi ñu dénk wàllum wér-gu-yaramu askan wi jël na ab infirmière d'état yabal ko foofule ca établissement ba ñoom élèves yooyu le sax daal dina ñuy jël seenu grève bi teg ko ci suuf mu di ab dogal bu ñuy rafetlu bu baax a baax ci pàttali démb dañoo amaloon ab sitin ak ab doxub ñaxtu ngir sàkk ñu yebal leen ab infirmier foofule ca école ba ndax ñeenti at a ngi nii ñuy sàkk lu ni mel kon tey ji seen jàmbat boobule saafara nañ ko. Nduxura Pël moom ab diwaan la bu nekk fii ci région bu Ndakaaru ñoom dañoo jàpp ni ay at a ngi nii lu metti ñu ngi koy dund wala sax ñoom daanaka ñoo gën a sonn ci coow li dox diggante Diamniadio ak yéen réew diwaan boobule jamono ji li muy sàkk mooy ay jumtukaay ngir mën ngir askan wi kon seenub dundin gën a mën a baax li leen gën a yitteel jamono ji mooy fexe ba ndox ñu koy am saa su nekk reportage Abdou Diouf Diagne Ahmadou Bamba Samba. ngir daggaat Diamniadio dëggalaguñu ko wante teewut ñenn ci askan wi nga xam ne ñooy yeewoo ca Nduxura Pël di wane seen mbégte ci yóbbu gi nga xam ne yóbbu nañu leen ko ci commune bu Diamniadio ñoom ñi naka ñu commencé di wax li nga xam ne moom la ñuy xaar. dafa nekk lu yàgg trop ñuy xeex pour que Nduxura nekk benn et en même temps ñu considéré ko ci biir commune Diamniadio parce que lépp lu Nduxura 2002 ba léegi nii la ñu détaché ci yéen mais jamono yi yëpp yéen da daan ñëw des fois mu ne am na parti boo xamante ci Nduxura ci moom la bokk boo xamante ne nag moom da daan wax ne suuf si rek moo ko intéressé parce que mosul jënd dara loo xamante ne lu nekk ci budget am andi ko lépp lu ñu mës a am ñu ngi ko amee ci Diamniadio foofu la ñu amee suñuy conseils municipaux foofu la ñu amee suñuy délégué de quartier foofu la ñuy jotee suñuy subvention foofu la ñuy compétir bref lépp li nga xamante ne li ñu amoon ci Diamniadio lañ daan nekk mais problème bi ci daan am yëpp mooy chaque fois des fois suñu dugalee même suñuy délibération ñu ne ñu Nduxura ban parti la Nduxura bi nekk yéen wala Nduxura bi nekk Diamniadio mu nekkoon lu ñu metti trop. amum ndox mu doy sëkk te sell li naka mooy bëgg-bëgg bi nga xam ne moo gën a ñor askan wa. luñ léegi ñu commencé ubbi robinet yi ñuy root yaakaar nañ suñu dispensaire bii léegi mu dépassé fii yaakaar nañ suñu matériel bi xamante ne dañu ko teg budget mu taxaw dañu ngi tàllal ñëpp nekk loxo ñi nekkoon feneen ak feneen yëpp ndax diggante ñun ak Diamniadio 4 kilomètres la diggante ñun ak yéen 8 kilomètres la kon ne ñun fii la ñu dëkk fii la ñu ne suñu école bii mu ngi fii forage baa ngi fii lépp nañu ñëw ñu nekk ñi ñore fee nañu ñëw bokk Nduxura bokk ndey bokk ay financement ngir jigéen ñi ak ndaw ñi tey te daal di xool doxalinu suuf si lii tamit ay sàkku teef la sàkku teef yoo xam ne askanu Dugar ñu ngi ciy xaar ay tontu.
beneen sàkkuteef mi ngi tukkee ca ñu nekk fële ca Gandouf ñoom askan wi bëgguñu benn yoon seen diwaan boobu ñu taqale ko ak Sangalkam ña fa dëkk ne jëwriñ bi ñu dénk collectivité territoriale na xoolaat bu baax a baax dogal bi ñeel mbir moomule dañ cay déglu ka yore seenub kàddu Assane Bey lay wuyoo ay kàddoom Abdou Diouf Diagne moo ko taataan àndi ceeg Ahmadou Bamba Samb. Bambilor ak Ngendouf c'est presque 1,5 kilomètre distance bi leen séparé nga jël Sangalkam da ngay jaar Bambilor génn dem Sangalkam mu nekk presque 7 kilomètres voire plus kon tey Ngendouf dafa war a rester à Bambilor ñun on se sent bien à Bambilor. beneen bi mooy tey boo jëlee Ngendouf ak Mbey ak Wayembam dañoo bokk ci programme pôle urbain bu Lac Rose ils ont un programme commun boo xamante ni pôle bi moo koy gérer. tey boo génnee Ngendouf ci commune de Bambilor day am ay répercussions par rapport ak programme boobu kon Ngendouf nañ ko bàyyi Bambilor ñu continuer diriger voilà loolu daal moo nekkoon message bi nga xamante ni nii dañ koy lancer à l'endroit du président de la République pour mu bàyyi ñu Ngendouf Bambilor on n'a pas de problème à Bambilor tey bu Ngendouf demee Sangalkam la donne va complètement changer. jëwriñ Samba Jokkul mu nga fële ca Kébémer ñoom ña fa yeewoo tamit c'est maire commune bu Jokkul la ñu mere ndax nee nañu dafa jël seenu suuf di ko pasaree daggate ko jox ko ay particulier te ànduñu ca benn yoon lu ci ëpp ca suuf yooyu sax ñu ne ay béykat ñoom ñoo ko moom ba tax na taxawal nañ ab collectif tuddee ko aar li ñu bokk Thierno Fall ca région bu Louga. askanu jëwriñ Samba Jokkul góor jigéen mag ak ndaw ñëpp génnoon ngir mettitlu anam yi nga xamee ni si moom la ñuy caxat-caxatee suuf si fii ci commune bu Jokkul jëwriñ nga xamee ni si ñoom jàpp nañ ni jaaduwul. Allah bépp samp nañu ko ba fii ba New Sangara ba fi ñu samp mënuñu ko dem si benn bis. bu yëkkatee Allah bi lépp nar ko joxe dinañu jaakaar loolu mooy njooy mi loolu mooy kalaat bi loolu mooy nakar bi. 1000 hectares bu ko daggee fële jël RNC bi 2000 hectares jëlaat yeneen 600 hectares ak pôle urbain bi muy waxaat encore te nag du ma wax ak benn population du ma wax ak benn chef de village dama neex laay doxe. fii ñu nekk di ab tool nga xamee ni ay baykat a ko seq ak ay sàmmkat lu toll ci juróom-benn téeméeri hectare dagg nañ ko ci joxe ko ci lu askan wi yëgul. réserve bi nga xam ne normalement moo waroon nekk tey patrimoine Jokkul parce que amuñu beneen patrimoine bu dul réserve bi tey. ñu war ko exploiter ko aménager ko def ko leneen loo xam ne dana jural commune bi tey dara ñu wëlbati ko ñoom xalaatu ci dara lu dul dagg di jaay. ñoom nag ñi ngi artu autorités yi di xam ne ni seen suuf si duñu ko bàyyee kenn jaral na leen sax ñàkk ci seen bakkan. xeex bi daal li ñu bëgg di ko yëgal Macky Sall gis nga sunu tool yii nga xamante ne dafa am ay kayit sunu bakkan yii lañ ci gaar. président Macky Sall wax na ni. bàyyi leen suuf si ak seeni borom moo ko wax ci rajo yi ak média yi yëpp nu di ko dégg. loolu moo tax askan wi fipp lànk ni nañu bàyyi seen suuf si. askan wi fekk baax ci juróom-benn dëkk yu nekk fii ci diwaan gi ñoom daal di nañuy joxante loxo taxawal ak kuréel gu ñu duppee aar li ñu bokk ngir nag sàmm seen moomeel gi lee. maire bu Jokkul nag moom mu ngay ragg boppam bam set wecc ci tuuma yooyu le moom Cheikh Sadibou Diack ne suuf yooyu la ñu tudd ñeenti délibération la te lépp dañ ko jaarale ci yoon ngir xool it askan wi ndax dañ cay loru wala duñ ca loru moom dañ koy déglu maire bu Jokkul ci micro Thierno Fall. benn bi mooy fi mu doon waxee 600 hectares yoo nga xam ne dama ko joxe 300 hectares la yoo nga xam ne dañu ko délibéré pour le pôle urbain de Lompoul. beneen délibération bi ci des 1000 hectares dañ koo mujj annulé boobu doxatul ndax li tax doxatul mooy dafa nekk ci diggante ñaari commune diggante commune Thiep ak commune Jokkul bi nga xam ne bii moo ko ñetteel mooy tool la boo nga xam ni dafa am benn kilifa bu ñu ko joxoon toll ci 700 hectares yàgg na def na lu mat 10 ans def ci dara mu léegi 700 hectares dama leen koy delloo léegi ngeen may ma ci 50 hectares ñu désaffecté ko les 700 hectares jël 100 hectares jox ko 600 hectares yi ci des yooyu lañ doon morcelé di ko jox nit ñi nga xam ni dañoo soxla ay tool yu jox leen bi nga xam ne bii moo ko ñeenteel mooy RNC bi nga xam ni moom la ñuy wax réserve naturelle communautaire mu toll ci 2000 hectares comme xëyu ndaw xale yi dafa am ay difficulté mënuñoo am suuf su toll noonu te xale yi war a xëy mënuñoo xëy loolu moo tax ñu def fa benn programme bu ñu tuddee jàppal mu toog sàmm bay dundee loolu xale yi lañ koy defal ku bëgg tool ñu jox la foofu boole leen nit ñoo nga xam ni lu ñu bay ñu jënd ko ñun lii lañ def.
Khoureyssi Thiam ab ministre la woon jamono ji moom moo nekk maire bu Mak Koulibantang fële ca booru Tambacounda moom li muy sàkku nag ci président Macky Sall mooy mu xoolaat bu baax a baax ñu ko wër waaye tamit indiwaat poste premier ministre bi mu fi dindi beneen it mbir bu mu wax njiitu réew mi mooy li fi xewoon ci mars manifestation yu tar yooyu le mu def kéem kàttanam ba bu mu amaat moom Khoureyssi Thiam da doon jàkkaarloog taskatu xabaar yi ñu déglu ko ci micro Moussa Omar Gueye ak Amadou Diédhiou. na wàkkirlu rek seetaat situation bi seet lu jëmale Sénégal ci kanam mooy ñu delloo si le régime parlementaire am poste premier ministre mu choisir un bon premier ministre ñii nekk ci gouvernement bi incompétent arrogant ñàkk xam-xam ñàkk te tële mu génne leen ci gouvernement bi tànn ñoo xam ne dañ ko dimbale ñu yóbbu Sénégal fu sore ndax leen dafa am de Sénégal tey jii de lii ñu am ci richesse minière lii ñuy wax zircon lii ñuy wax uranium lii ñuy wax pétrole lii ñuy wax gaz lii ñuy wax fer lii ñuy wax or lii ñuy wax marbre mais liñ ci am boo compter ci àddina bi il y a plus de 200 pays nous sommes parmi les 10 premiers les plus riches en ressources minières mais tey ñu ngi bokk ci ñaar fukki réew yi ak juróom yi gën a ndóol ci àddina bi mais kooku naka la ko nit mën a comprendre boo jàngee tuuti ce n'est pas possible. Dans tous les pays du monde on choisit les meilleurs mais on ne prend pas les plus incompétents. Macky Sall ñii mu yorante ñu baax mën dafa jaaxal Sénégal yëpp dàq na leen ngir lan affaire troisième mandat mais Macky ne tëral man troisième mandat du dem yàlla nañu egg 2024 sax lay wax. caution bi su fekkee ni da ngay joxe 10 millions benn yoon mu voilà pour sa parti sur toute l'étendue du territoire man du ma ci wax dara mais su fekkee commune par commune la wala région par région je ne suis pas d'accord. mode scrutin bi maanaam suffrage universel direct. Tout à fait, je suis d'accord. Dina éviter les achats de conscience quand les conseillers sont élus. ñu tàbbi ci wér-gi-yaram ak ñenn ñu ne ay anesthésique dafa manqué pharmacie nationale d'approvisionnement génne na ci ab benn bataaxal nee na ci bésu fukki fan ak juróom-benn ci weeru mai bi ñu nekk daanaka benn anesthésique bi ñuy duppee Allotan moom moo manqué woon ci yenn ci ay site te li ko waral mooy kenn ci fournisseurs yi daanaka te mu yor marché bi moom moo leen ko jébbalul woon nee na yëf yi nag mu ngi dellu ci waat ndànk-ndànk lu ci mel ni ca PNA produit yaa nga fa. teg ci li ñuy duppee PRA maanaam pharmacie régionale d'approvisionnement yi ci bés yi du ñëw ci nu mu gën a gaawee sax dinañ fexe ba anesthésique yooyu manqué woon ñu joxe ko fa. ñu jublu ci mbas mi ak tolluwaayam ci réewu Sénégal bilan bu mujj bi nag jàpp leen ni ñaar fukk ak juróom-ñeenti nit am nañu jàngoro bi ci junni wala lu ko ëpp ñetti téeméer ak juróom fukk ci ay test yu ñu def amul kenn nit ku faatu ci bilan bu mujj bi ministère de la santé génne fanweer ak juróomi nit jàpp nañu ni wër nañu ba ñu bàyyi leen ñu ñibbi mbas moomulee am na ay yàqu-yàqu yu bëri yu mu def ci këru fajukaay yi nekk fii ci réew mi ndax askan wi ñu ca bëri bu ñu feebaraan dañuy bañ a dem ndax dañuy tiit ñii di ay bërëbu fajukaay ñu ci bëri am nañu yaakaar ni nag naam mbas maa ngi deltu ginnaaw ndànk-ndànk dinañ mën a amaatit koppar yañ ca doon ñàkk ci misaal poste de santé ba nekk fële ca Gandigal département bu Mbour askan wi ñu ngi fay dellu si waat ndànk-ndànk terewul ña fa nekk dañoo bëggit ñu dolli leen ay jumtukaay ndax ñu def seen liggéey ci anam yi mu gën a baaxee reportage Abdourahmane Diallo ak Mamadou Gueye. coronavirus bi tax na ba ay bërëbu fajukaay yu bëri daal di loof ci lu jëm ci wàllum koppar poste de santé bu Gandigal tamit ci la bokk. corona bi comme yeneen structures yi rek laal nañu tuuti aussi côté finance mais terewul ñun suñu personnel kenn demul ñun ñëpp ay ñëw temps bu mu métti ak état d'urgence bi ñoom dañ doon ñëw. waaye fan yi nag. gis nañ ni nit ñu bari dañuy ñëw faju foofu lu ëpp 200 ba 300 nit dinañ leen gis foofu bés bu ne. ñun ñi ngi dëkk ba Mbour croisement Saly foofu lañ dëkk te ñuy ñëw fii di faju lu ma gën a pousse pour ñëw faju bu ma ñëwee faju damay am sama satisfaction boo xam ne lu doon metti sama yaram day dañ. dama fay ñëw pour indi sama doom am siti benn yoon laa ko indeegum mu faju mais maa ngi ci sant yàlla daal. bërëbu fajukaay boobu nag soxla na ndimbal donte sax am na matériel yi nga xam ni mu ngi ci bërëb boobu. au niveau de la maternité peut-être am na matériel yoo xamante ne soxna lañ ko te amuñ ko ak laboratoire aussi am na matériel boo xamante ne soxla nañ ko te amuñ ko. boo gisee aussi gis nga mbooloo bi nu mu takkoo bari na lool te poste bi buñ koy tabax peut-être sooraale doon moom ne dina bari mais fu mu toll nii daal buñ ko mënoon a gën a yaatal aussi
mu baax. poste de santé bu Gandigal nag ren ji la am fukki at ci loolu ñu fas yéene faj ay nit te duñu fay dara ci bés yi ñu jëm loolu rek ngir ñi nga xam ne soxla nañu faju mën cee jot ci nu mu gën a yombee. jërëjëf Abdourahmane Diallo président Macky Sall xam ngeen ni moom la mu bëgg mooy ñu gën a xool anam yi ñuy joxe bor yi ñu gën koo oyofal ki xam-xamam màcc ci wàllum koom di Mounirou Ndiaye ànd na ak njiitu réew mi ab enseignant chercheur la ca université Iba Der Thiam ba ca Thiès li mu gis ni rek mooy dafa àndul benn yoon ci plafonnement dette boobule ñu ne dafa war a néew wala mu tolloo ak PIB bi di 70% maanaam téeméer boo jël juróom-ñaar fukk yi ca zone bu UEMOA dañuy déglu Mounirou Ndiaye ci micro Chérif Diop. mais bor gis nañ ne économie da koy soxla à chaque fois donc moo tax ñu amoon ay plafond ñu ne donc dëkk boo xam ne ci wàllu dëkk yi nga xam ne ñooy UEMOA mooy dëkk yi bokk franc CFA ku ci dépassé dette boo xam ne boo jëlee téeméer ci sa wàllu li ngay créé ci alal bu ñu jëlee téeméer boo xam ne téeméer bu ñu jël juróom-ñaar fukki ya nekk bor. boo ko weesoo rek dañ naan sa bor bi jéggi na dayoo ëpp na waru koo weesu il faut que ñu wut ci ay solution loolu mooy critère de convergence donc puis mois yi ñi nga xam ne ñoo seq franc CFA seen dette wurtu weesu téeméer boo jël juróom-ñaar fukk ci li nga xam ne moom la ñuy liggéey ci alal ci réew yooyu mais le président Macky Sall aussi mi ngi ci rôle am mi ngi ci li mu war a def parce que tey jii situation bi lan la indi moom mooy que ne Sénégal déficit bi dafa dem ba weesu 1 000 milliards teg nañ ci presque 500 milliards ci déficit bi depuis année 2019 ba 2020 loolu dafa jéggi dayoo problème la boo xamante ne bii boo ko mëngalee également ak taux de déficit public bi parce que déficit public bi defoon nañ ay effort ci biir Sénégal ba bu ñu nee ba 2020 dafa waroon wàcc ba 3% respecté critère bi nga xam ne moom la UEMOA waxoon mais malheureusement dem na ba 6,7% en 2020 donc yooyu ay problème la yoo xam ne par force day continuer donc conjoncture bi moo laaj ñu nëgandi critère de convergence yooyu ba état yi régler seeni problème parce que bu ñu ko deful rek dañuy nërmeelu. nawet bi li ci des bëreetul fexe nag ba mbënd du sonal askan wi lii di ONAS rawatina directeur général ba tàmbali na liggéey bi demoon na fële ca Thiès ak Tivaouane foofee am na liggéey bu am solo bu ñu fay door ngir fexe ba it askan wi ndox mi du leen sonal ren jile reportage Cheikh Anta Diop say laatiir di remercier quand même khalife général di Tidiane bu ñu accueillir donc dalal ñu jëm am profité waxtaan ak moom. di ko peut-être voilà andil xibaar boo xam ni moo nekkoon li nga xam ni moom la boo ko soxaloon surtout fii ci Tivaouane li wër esplanade donc de grande mosquée bi donc nekk na loo xam ni alors il fallait que ñu ñëw wax ak moom wax ko ne kat doléance bi nga xam ni moom la posé woon ci début projet bi léegi jël état du Sénégal à travers le président de la République jël na ko en charge. di ñaan yàlla nag. yàlla na ko yàlla yombal. ak yi nga xam ni taf ngeen ko ci. maire wax ko léegi. nga wax ko it. ci yaatal. ba OUG yi. ndoxu taw yeeg. taa bañ a am. yooyu ngeen ci yokk. yaatal googu. yàlla na leen yàlla yaatalal. ba fa ngeen ci bëgg a àgg. ngeen àgg fa. donc comme ni mu ko waxee sànq donc dañoo jógee Tivaouane tey suba ñu ñëwoon fii au niveau de la ville de Thiès pour xool liñ ci mën a apporter comme saafara gum ci par rapport au plan décennal de lutte contre les inondations mooy dañ fi teg benn station de pompage avec 2 pompes yoo xam ne de 500 mètres cubes par heure pour mu mën a accompagner station bi fi nekk mais station bi fi nekk station boo xam ni pour ndoxu kër yi la ndox eau usée la. station bi nga xam ne moom fi des donc day nekk station boo xam ne pour ndoxu taw. ñuy jéggalu kon ngeen doon déglu sànq directeur général bu ONAS di docteur Ababacar Mbaye ak xalif général di Tidiane di Serigne Babacar Sy Mansour ñu ñëw fii ci Ndakaaru wax ca daral ba ñuy jaayee ay nag foofu ña fa nekk ba nekk ca jàmm gën foofu càmmkat ya fa nekk dañoo bank seeni loxo lànk ne duñu liggéey li ko waral nee nañu taxe bi ñu defoon 2 téeméer ci camion bu nekk la ñu indi yokk ko daanaka 2 téeméer ci ab jur bu nekk ñoom sàmmkat yooyu mer bay futu kañ cay joxoñ baaram tuumal di comité de gestion ba mu nekk foofule ñu ngi doon jàkkaarloog taskatu xabaar yi secrétaire général bu jeune éleveurs yi foofule Adama Ndiaye lay wuyoo dañ koy déglu bu dee noppi na ci micro Nongoka ak Asmalik Diop. gannaaw ay jàmm. ñu jafe-jafe dañ ñoo teg lu ñu yàlla tegul Sénégal président lañu Macky Sall lañ fal teguñu taxe ay civil taxaw fii naan dañ ñuy teg ay taxe juuti bi téeméer lay fayeeku fii muy mairie bi
ñoom ñu taxaw naan dañuy fayoo ko 1000 francs par nag camion bi lumb 2000 francs la doon fay 1994 lañ ko commencé fay ba 2021 boo ko xoolee 27 ans la bañ leen laajee ne ñaata la ñu liggéey dañ nañu 1,8 million ngeen calculer bu ngeen calculer dañ leen jox 200 millions. ci benn émission mu ca Walf TV Sa Ndiogou dafa yëkki woon ay kàddu ginnaaw génnub àdduna Idriss Déby Itno jiite woon réew bu Tchad mu di ay kàddu yoo xam ne consul lu Tchad nekk fii ci Sénégal da koo naqarlu bu baax a baax waaye ginnaaw ba ci CNRA doxee tànku jàmm ñaari pàcc yi ñu ne ñoom fàtte nañu loolu lépp Pape Fara ñi nga Mohamed Dieng. gannaaw ay jàmm bi nga xam ne nag kii di consul bu Tchad nekk fii ci Sénégal mere na woon groupe Walfadjri diplomate bi rafetlu wuloon dara émission bi nga xam ne Sa Ndiogou moom moo ko dem def ci faatu ki nga xam ne moo nekkoon foofu président di Idriss Déby ñaari parti yi fi mu toll nii daal dinañ tourner page bi gannaaw médiation bu CNRA. si ndigalu président Cheikh Niass moo di amuñ ci benn problème dañ déplacé wu taal suñu oto ñëw toog waxtaan ak consul mu wax ñu li ko naqari ñu wax ñu ñun également li nga xam ne noonu lañ ko gisee te effectivement loolu lañ def ci suba ñu ci profité de remercier le CNRA. Vous savez, dans la vie, il y a toujours des problèmes qui peuvent surgir dans une famille. Donc on est assis, on a échangé, donc c'était bon, c'est réglé. ndaje bi nag tax na ñu daal di dindi lëndëm yi ku ci ne daal di xam lan moo war sa moroom. yaakaar ne également yu mel noonu ñun dañ ciy jàng tous les jours et que ci ay jamono dinañ fexe ba gën a xam le peuple tchadien gën a xam les dirigeants tchadiens aller au Tchad découvrir ce qui se passe là-bas parce que. Oui, effectivement, c'est le rôle de la presse. Le rôle de la presse, c'est d'accompagner, c'est pour leur visibilité aussi au Tchad, donc au Sénégal, et nous aussi, nous sommes là pour, entre autres, s'entraider. ndax lu bëri war nañ ko jàng ci Tchad ndax Tchad yoon la boo xam ne fi la gars yi doon jaar di dem màkk suñu maam yi dañu jaar foofu dem màkk taxaw for la mi nga ni si Njamena dafa am benn quartier boo xam ne boo fa demee Sow Thiam Fall Guèye maanaam sax Diagne yëpp ñu nga fa. président bu CNRA rafetlu bu baax a baax grandeur bu dirigeant yu Walfadjri naka noonu esprit dépassement bu consul bi. te itam vraiment bi kilifa Walfadjri ñëwee toog fii jàkkaarloog consul bi. wax bu rafet laa fi dégg ci ñaari boor yëpp ñoom Walfadjri bi nangu ne li amoon njuumte la te li ñu gën a bëgg mooy tourner boobu page. président directeur général bu groupe Walfadjri ak i collaborateur am taxaw nañ ngir amal liggéey boo xam ne bu mucc ayib. ay bu jeexagul moom diggante Israël ak Palestine coow laa nga fa kur ba léegi communauté Layène di ci yëkki ay kaddu ko yore kaddu xalif général ba di Seydina Issa Thiaw Laye nekk it au conseil collectivité territoriale ne Macky Sall warta def lu néew ñu ko fi jiitu ku ci mel ni Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf muy ñaaxit àdduna wërngal këpp jiite ko Nations Unies ñu def seen kéem kattan fexe ba ay waxtaan am diggante Israël ak Palestine ba jàmm am foofule moom Seydina Issa Thiaw Laye dañ koy déglu. communauté Layène bi nga xamante ni tey jii nag El Hadj Abdoulaye Thiaw moo ne ca bopp ba nun ñu nekk ay républicain defe naan doo am réew ci gàttal ak li ma wax mu taxaw ko ci àdduna si taxawaay bu réy boobu ñun amuñu benn diplomatie parallèle la Wade defoon Diouf defoon ko moo wàccaat tey ci président Macky Sall Sénégal nekk na tey ji en mesure sax war a jouer rôle médiateur alquran dafa man qatala nafsan bi gayri nafsin aw fasadin fil ardi fa ka annama qatala naas jamian bakken bu ñu faagaagal ci tooñeel rek la mën a tudd adduna sépp war nañoo xoolaat beneen ordre mondial boo xamante ni nag daañu gën a insister ci yelleefu doomu aadama yi waaye nit ñi nag ñoo war a macha allah comme ñu ngi wax la gouvernance mondiale kon li ko war a mën a téye tey jii mooy ne c'est la paix di ñëwaat rek di ñaan la communauté internationale comme ni ko suñu réew waxee Sénégal seen diplomate jël ñu ñëw a xoolaat le problème palestinien macha allah ak yu mel ni moom ci àddunaat ñoom ñu dellu à des négociations et c'est normal parce que état réalisme la à des négociations entre arabes et israéliens et sous l'égide de l'organisation des Nations Unies.
Israël nag ñoom nee nañu ñu ngi xool ndax dinañu wéer seen gànnaay am déet tey jile ci àllarba bi la ko benn kilifa bu mag ci armée bu Israël wax ko ba muy jàkkaarloog taskatu xabaar yi waaye nee na Israël ca boppam taxaw na it ngir wëyal guerre boobu leen ñuy def bu fekkente ni kon ñoom waa Palestine it wàññiwuñu seenub loxo muy bombardement yi ñuy def foofule ca bande de Gaza ñu dalal Mamadou Mohamed Ndiaye ci li yëglekaay yi xëyee say jile. jërë ngeen jëf genn golo gàtt na waaye lu ca dal borom yëkk ndaje mi ñu xëye woon démb ca Paris la France doon ca waxtaane ak nas ay pexe ngir suqali koom-koomu Afrique la ca tukkee mi ngi daanaka ci mboolem yéen kay ñu xëyandol ubbi l'Observateur indil nañu la tukkee ci sommet boobe diggée yi ñu di continent Afrique bi Sénégal njiitam di Macky Sall ba mu jëlee kàddu ko di wax ñaari mbir yi mu sàkku ci réew yi am doole ngir ñu mën a jàppale Afrique ba mu mën a defaruwaat loolee l'Observateur wax nañu ko Sud Quotidien dolli ñu ci ne moom Macky Sall la mu doon wax ak doon ko sàkku ci réew yi G20 yi la ko doon sàkku Le Quotidien ne ko ñaari yëf le président Macky Sall bëgg benn moo di lii di DTS droit de tirage spéciaux bi ñu affecté Afrique mu toll ci fanweeri milliards ak ñett ñu yóbbu ko ba mu mat téeméeri milliards ñaareel bi di defarum vaccin anti Covid jaan ji ñu ci laxas ba tax Afrique mënugu ko def ñu làqati ko bu ko defee Afrique moom it di defaral boppam aw askanam ay vaccin yu ñu mën a fàggoo ci Covid 19 bi Les Échos nañu deal bu bees tàq la Macky Sall tegal gaay ngir Afrique mën a gis boppam ci jëflanteem ak réewu G20 yi sàkku na ci réewu G20 yooyee droit de tirage spéciaux yi quota bi ñu ci am ñu baaxe ko réewu Afrique yi ngir mën leen a jàppale ñu defaroo ba tey ci lu jëm ci sommet boobee ñu woote woon ca France mu ñeel financement économie bu Afrique la Sénégal mi ngi ñu cay xamal ne président Macky Sall ba mu jëlee kàddu gi bay wax ay dëggam yu woo kong la wax réewi tubaab yu am doole ñu naan leen ay puissance occidentale Walf Quotidien di dëggal ci xëtam mu njëkk li journal L'As bind ba bindal ñu moom it ne Macky Sall wax na tubaab yi ay dëggam yu wex xat dil yu yes peq ya ñu teg ca pare ngir suqali koomu Afrique gi journal La Tribune moom beneen jàngat la ci amee yëral xët njëkku yéenekaay bi li mu gis moo di continent lëmu di bu Afrique bi moom le président bu France di Emmanuel Macron tuutal ci kanamu àdduna li tax mu ne mooy bu ñu demee ba xalaatub teg ay pexe ngir suqali koom-koomu Afrique di jógee ci Emmanuel Macron bu ñu demee ba réewi Afrique yi ak li ñu toogaale ci ay richesse di dem ca France ngir di fa waxtaane lu suqali seenu koom-koom ak lu ko yokk fal ak toroxtaange tàmbale li tàmbale upp ay bopp Walf Quotidien xëy na ko ci xëtamu njëkk hôpital yi réew mi amatuñu gaz anesthésique mu di li ñuy faral di teew bu ñu waree opérer nit ñiy faju ak ñi leen di faj mu di médecins yi ak patients yi yéenekaay bi nee nañu jamono ji amul kenn ci ñoom ku ci nekk ci jàmm réew mi quotidien nañu fii ci réew mi ci dëkki kaw yi ak ci dëkki taax yi ñàkkum ndox tax na ba ñu bari ci askan wi nekkuñu ci jàmm baadu dafay bëgg a jeex ci diggante Khalifa Ababacar Sall ak Barthélémy Dias journal Source A ñaaw na ci njort ndax nee nañu seenu doxalin ñoom ñaar nu rëwut ak doxalinu ñu bëgg a ànd bi Idrissa Seck ak Macky Sall journal Enquête nee nañu équation la maanaam ak jur jàng ci biir Benno Bokk Yaakaar ne bu dee lii Idrissa Seck fa bu dem ànd jeeg Macky Sall yaatal na làngoog Macky Sall terewul ci biir Benno Bokk Yaakaar moom jur na fa coowal liir yi faatu woon bu yàggul ca l'hôpital Magatte Lô bu Linguère ñi ñuy topp ci yëf yi mu di docteur Abdou Sarr ma jiite woon l'hôpital ba docteur Khady Sy ma jiite woon service pédiatrie ba ak Fatou Seck di aide infirmière mi ne woon garde l'observateur nee nañu ñoom ñëpp démb waroon nañoo dem tribunal waaye mujj noo dem li tax ba yëf yi amul moo di kenn ci ñoom jotul convocation buy wane ne war nga wuy ji tribunal ñeneen ngi ñu nekk ci yoon wutali tribunal lii quotidien nañu moo di jaaje ja chef de village bu Touba Owal ak secrétaire am di Cheikh Fall ñu gën koo xam ci Mara démb ci lañ leen mandat dépôt ñoom ñaar ñëpp ndaxi plainte yu ñu leen plainte ca gendarmerie bu Touba liñ leen di toppee moo di nee nañu dañoo jël même terrain yi jaay ko lu mat fanweeri nit ku ñuy wax Khady Touré nee na joxe na 300 000 ngir ñu jaay ko ñaari terrain keneen ku ñu naan Cheikh Bey Djiba joxe 27 millions ngir ñu jaay ko 260 parcelles am na ku ñuy wax Cheikh Touré moom nee na 8 millions la joxe ngir téeméeri pàkk keneen ku ñuy wax Matar Thiam joxe woon moom it 900 000 ci terrain bu mu doon jëndal benn sërëm bu nekk Italie. sant ko gërëm ko moom Mamadou Mohamed Ndiaye naka noonu yéen yaa noonu ak télévision Futurs Médias ci xibaar yi rédaction bi dina fi dellu si bu 19h30 jotee incha allah fi léegi boobu ñu bàyyi leen ngeen wëy ak programme bu TFM mbokk yi jërë ngeen jëf ñu yendoo ak jàmm.